gën a ràññeeku ci màggaluk Mbàkke Kajoor gi ci New York moo li ñor goo xam ni kii di Serigne Cheikh Bara Maty lay xasaay di Serigne Touba yi ñor na ko yemul rek ci toog di ko déglu waaye nag dafa ànd ak taalibe yi ba mbooleem loo xamante ni bii taalibe yi jox nañ ko fa ci hàddiya joxaat na ko njàngkatu alxuraan yi ak jàngkatu xasaay di ngir màggale ko Serigne Touba maamam ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké maamam mi waral bés bile. ca loola la ànd ak taalibe ba fajar gi waaj a jot mu jébbal leen digtal leen ay kàddu yu soññee yile
ñaanal leen digal leen ni ñu war a ànde ak Serigne Touba. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Sidi Mokhtar sëriñ Cheikh Maty di Cheikh moom leen bara xalifa général du mourides tàmbale nuyoo bi ay cant ak ngërëm ci mboolem ñi nga xam taxaw leen guddi gi di jiital waa daayira Cheikh moom leen bara bi nga xam ne moom dañ ñoo ko jiite ñoo ñu ko bokkal di jiital Serigne Lo ñi nga xam ne ñoo jiite loolu murid yi nekk fii loolu jàllee ñu sant ki nga xam ne mooy Serigne Xaali Mbàkke ñu fi teewal ñu consulat yi te bokk jàmbaar yi loolu di sant suñu jigéen ñi fi jóge léegi monsieur Xaali Mbàkke ak borom këram mu mel ne bu ñu ko tuddee rek ñun mboolem jigéen ñi fi nekk ñu jóge Baltimore ak fépp tudd nañ leen di sant Lamp Diop bi nga xam ne moom itam mi ngi jóge Baltimore ñu bokk Cheikh yi Cheikh Mouhamadou Bara Mbàkke di sant gën ñëwoon ci suñu doomu sëriñ bi Sëriñ Xaadim Moussa Aziz kàddu yi jóge ci Cheikh Sidi Mokhtar mi sant ak ngërëm di sant ñi nga xam ne ñoo jàng xasaay tàmbalee ci kuréel yi Hizbut Tarqiyyah ak ñu doon jàng ñu ngi jàng ñëpp ñoo ngi sant ñëpp te dellu di santaat suñu borom ci jotaay bii mu mel ni fekke ko mu fekk ko mu mel ni waxtu bu nekk am njàngal la ci ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa mais war nañoo xam ne wax nañ ci bëccëg téeméeri at yu nekk wala juróom fukki at yu nekk dana am lu mu war a war ci aw yoonam mu mel ni juróom fukki at yii mi ngi tase ak Cheikh Sidi Mokhtar yàlla def tànn ko mu nekk ko ci boppu yoonu murid yëpp te nangoo jiitu jullit yëpp kon am na njàngat mu rëy mu ci war a def mooy Serigne Touba adduna toog woon a jóg waaye adduna ko jox boppam ginnaaw adduna ko jox boppam nag te noonu nekk ci biir adduna di ci dund war na xam kan mooy Serigne Touba waxtu bu jamono ba àgg fii nañ jël suñu bopp delloo ko nii jël suñu bopp delloo ko mooy dañuy xool jëmmam ji tëdd joojee ak la ko lislaam jaraloon ak ñam dajaloon ak nañ meloon ak lañ ko tuumalaan ba def ko lañ ko def ba jël ko yóbbu ko coono ba mu dajanteel nga xam ne xel xalaat ko wax ko li ko netti waxtu bu nekk war na jàpp ni waxtu bu amee ab siècle wala demi siècle war naa desewaat ci noonu kon jafe-jafe àdduna yeeg tàkk-tàkk àdduna yépp nañ ko jël delloowaat ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa boobee xam ne ndam la mu amoon rek lu mu jafe-jafe ndam la noonu la ñuy am ndax àdduna jafe na lool tànk na lool jaaxle nañ lool waaye tànk ñi ngi gis koo xam ne mi ngi taxawal Sëriñ Tuubaa rek jàmm rek la am démb am ak tey ak suba démb loo ci deful amoo ko tey jii nga war a jëf ngir suba ndax suba xamoo li ñëw waaye noonu sëriñ bi dina jëfal démb nekk moom tey dana yaakaar ko ëllëg kan dara waruñoo jaaxal te na ngeen xam ne lépp lu waaye leble moom lañ lay fay bis boo bis lay lebal wala koy fay bis kon waaye leble nay loo xam ne buñ la fayee mu neex kon ñu delloo suñu bopp Sëriñ Tuubaa delloo suñu bopp ñàkkal Sëriñ Tuubaa te xam ni ki nga xam ne moo leen defal guddi gii di fàttali ko soo gërëm àddunaam te sëriñ bi tànn ni nañ koy def bis bi mu gënee àdduna waaye nag yërmaande nga ak baaxam nga ak bëggam jullit yëpp tawfeex mu ni fépp foo xam ni bokkul ci réew mi fu ñu ko fa mën a def nañ ko def boo xam ne dana méngoo bis ba nga xam ne nit ñi dañuy am seen bopp ci seen wàllu liggéey moo tax ñuy def bu magalee Mbàkke bi nga def bis ba ndax mën naa am daje bis boo xam ni dana gàllankoor ñoo xam ne danañ ca ñàkk ba nga ñëw kon lépp ak xewal la kon ñu dellu di santaat
di xam la ni ci biir xasaayid yii nga xam ne dañ koy jàng ak jotaay yii nga xam jotaay Xaadimu Mustafaa nañ xam ne benn jotaay bu ci nekk Serigne Touba maa ngi wëndeelu ci biir jotaay ndax xasaayid yii mu wax di tax mu wax ko du ko bàyyi mu ne fu ñu koy jàngee du fa sori kan nañ jàpp ni murid yi fépp fu ñu mën a nekk bañ tàmbalee ba fii ñu nekk rawatina réew mi ngeen nekk waxtu wu nekk yéen a ngi taseeg waa kër Sëñ Tuubaa yi yéen a ngi jox sa waa kër Sëñ Tuubaa yi yéen a ngi dugg xasaayid Sëñ Tuubaa yi jàng xasaayid Tuubaa waaye sëriñ baa ngi ma dellu ci biir am na lu namm ci yéen loo xam ne bu accès képp ku mu fekk fa tax mu ñëw bisu kere boo ko xëppee nga dayoon lépp ngeen bokk ñooñu la te kenn mënu ko xamee jotaay la kenn dee leen sàmm jotaay yi nga xam ne dañ koy warmaale Sëñ Tuubaa di ci tudd sëriñ di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci wane melokaani Sëriñ Tuubaa ci xasaayid Sëñ Tuubaa yi kenn na xamu ci ban bés la ci Sëñ Tuubaa di faje yitte mi ngi wëndeelu ci biir bis yi te li mu yor da koy joxe jógu fi lam indaaloolu yóbbaale wu ko fii la ko bàyyi te taalibe yi képp a tax bàyyi ko kon nañ leen di fonk jataay yi nga xam ni amuñu lu dul moom ndax ku deful ci biir def ca baax kenn nga leen def ci Sëñ Tuubaa te àdduna tànk na tànk boo xam ni jikk ci jataay yu mel nii ñu ubbi sa xol ci Sëriñ Tuubaa delloo wàll ci Sëriñ Tuubaa dara gënu ko ci am murid bi may mujj nag mooy noonu suñ jëm bopp bu ngeen seetee jataay yi nga xam ne mi ngi dem ci àll bi ñu koy dox suñ doom yi nga xam ne dañ leen fi indi wala juddoo fi dafa mel ni buñ leen bàyyee ci noonu rek mooy mujj poussé bi mu réer kan nañ leen jël tàggal leen ci yoonu Sëñ Tuubaa bi ba fépp foo xam ni kenn jóge na fa kooku man koo remplacer ndax luy wàññeeku leen di yokk te dugg ci dugg ci liy defar bu yàgg ak yàq la indi nañ leen yar njaboot gi nañ leen xamal ñëwaat mooy kër Sëñ Tuubaa nañ leen yar njaboot gi ci col nañ leen delloo ci jukko yi nga xam ni moo suñu waajur yi di wàcce na yow noonu waaye noonu de wàcce woon suñu doom yi te lu doy waar la loo xam ni ñi ngi koy woyofal te la muy jur jàmm du doon jàmm te Sëriñ Tuubaa moom noppi na kon nag faggul leen seen njaboot gi ñu dugg ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi xam kat mooy Sëriñ Tuubaa kon noo ngi sant ñëpp di ñaan sa borom ci guddi gi nga xam ne ki tax ñu def ko te am na ay góor yàlla yoo xam ne bis bu mu gënee àdduna ci lañ amoon ngërëm yéen seen jafe-jafe yi ngeen am ak li ngeen di seenu di ci am yaakaar yàlla bu yaakaar ja tas te jàpp naa yéen bala ñu fee agsi waat déwén yaakaar yi dana am loolu jàpp naa borom guddi gi mën na ko sasonaat sama diggante yéen yàlla leen ko defal ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm it Abi Mbay mi nga xam ne moo fi teewal RTS nekk ci noflaayam waaye bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu di ko faam guddi gi kon noonu lay sant ma dema nga jottali ko say kilifa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ca loola la sëriñ bi tàggatoo ak taalibe yi xanaa rek di ñaan sëriñ Cheikh Sidy Mokhtar Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér liggéeyal sëriñ Touba ci barkeb alxuraan di ñu fi jàng ak xasaayid yii ñu fi jàng yëkkati ko fi lépp rek doon jàmmi réew mii di Amérique fii nga xamante ni bii fi la taalibe yi di sàkkoo seeni xéewal yi nga xamante ni bii moom la ñu yóbbu ca Sénégal gi nga xamante ni bii mooy seenum réew. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maty fadlahu bi ghayri intihaa'i bin nabiyyil karim duna ihtilaali maty fadlahu bi ghayri intihaa'i bin nabiyyil karim duna ihtilaali حمدي يا دار للذي ساق فضلا بالرسول الأمين لي ذا اتصال مد لي مالكي تكرم باقي ذا اقتراب منه بغير انفصال